waa kër sëñ Touba ñëw nañ fekk fi sëñ Touba mosa fi sax ñu nit dañ lay gën a conseil di la wax ne la loo fa nga tegoon sa tànk ak sa loxo billahi lazi la ilaha illa day gën a yokk waaye du arrière te ku la yéene safaan ba moom moo cee des barke Seexul Xadiim yëg nañ lépp yàlla yëg na ko sëñ Touba yëg na ko sa way jur bu baax yëg na ko jàmm rek nga yam te liggéey bi xamal na day soog a tàmbali ca kaw ca kanam li weesu li ñu jëm nii ko dàq fuuf te da nga ko fekke da nga ko tal da nga ko man mboolem ko àndal maa ngi jégalu kàddu yu baax kon ñu jox sëñ Fallou. baax a baax di nuyu tamit mbooloo mi ci mi nga xam ne moom lañu àndal dara warulu ko lu dul maanaam bëgg sa jëmm ci rek ko waral moo tax biñ déggee mbir mi dañoo ànd takkoo ñaanal la ci alxuraan ak xasida ba pare doog di ñëw ci barab bi nga xamal ne ñun de bëgg nañ la tey fu ñu ciy toll rek ngeen koy yëg te di ko xam nee na it lu ñuy yëngatu mu koy yëg te mu koy xam nee na sant na leen bu baax nee na la doon nuru lu diis woyof na tool alhamdulilahi rabbil alamin ndax seen tànk yi rek Mbàkke Bàlla ak seen jotaay yi jërë ngeen jëf liñ ciy dolli mooy nu waaj bisub xasaayit bi mboolem lu sëriñ bi daan woote tey la ko gën a mën a woote mboolem lu sëriñ bi daan def ci lu baax tey la ko gën a woote ngir ñu doxalee ko noonu nañ waaj bisub xasida yi waaj màggalu sëriñ Tuubaa gi waaj gàmm yi waaj tam xarit yi mboolem lu sëriñ bi daan woote ñu ngi koy gën a feddali di ko gën a woote ngir jëmmi sëriñ Tuubaa ji yàlla na ko ànd ak yéen ci barke sëriñ Tuubaa xasida yi Cheikh Ibrahima yow yaa tax ba mu yëpp jariñoo ci Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall ña la jiitu danoo xamul mboolem bisu xasida yi yëpp waa kay Cheikh Ibrahima dul kawoon ak yow ju tawa ci dunya sëriñ Xaas Mbaye Zikrullah ñu ngi la koy présenté mbaa dañoo xam yàlla Fall bay daw yu bon ya Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima dul kawoon ak yow Fall